xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Bassirou Fofana di journaliste bi nga xam ne moom moo sosaloon kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale. te li ni mel sababoon ñu daal di koy placer en garde à vue ginnaaw ba waa DIC tëggee akub confrontation ngir El Malick Ndiaye ak Bassirou Fofana daal di àddu ñu daal di xam fu dëgg bi féetee. kii di Bassirou Fofana bépp tuuma bu mu jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di El Malick Ndiaye daal dina ciy génn ba set wecc. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Bassirou Fofana ginnaaw ba muy amal akub confrontation moom ak président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye, kii di Bassirou Fofana dafa daal di wax que ne moom moo waxoon que ne ci marché public bu nekkoon biir assemblée nationale te ñu jagleeloon ko jëndum otow député yu daal di nekk biir assemblée nationale que ne kookee di El Malick Ndiaye Cheikh Gueye mi nga xam ne moom moo bokkoon ci coowal corruption bu Ismaïla Madior Fall bi la ko daal di jébbal ne dafa daal di juum ndax ne Cheikh Gueye bi muy wax ak Cheikh Gueye bi nga xam ne moom la El Malick Ndiaye daal di jébbal marché public boobee ne bokkuñu ne si li ni mel nag daal di nay reconnaître que ne dafa daal di juum. kon ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye ci marché public bi nga xam ne moom la daal di joxe jëmale ko ci jëndum oto député yu nekk biir assemblée nationale ne amul benn conflit d'intérêt bu kookee di El Malick Ndiaye daal di amal si li ni mel. kii di Bassirou Fofana donc ci kanamu enquêteurs yi daal dinay reconnaître que ne kàddu yi mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci El Malick Ndiaye mi président de l'Assemblée nationale kàddu yooyee daraa ci wërul. ba tey ci cooloolee lu ci jot a jàpp rek moom mooy que ne kii di Bassirou Fofana mercredi bi ñu jëm la war a daal di taxaw ci procès ñu daal di koy àtte jëmale ko ci coowal diffamation bi nga xam ne moom moo ko daal di yëkkati daal di koy jëmale ci kaw ndodd kii di El Malick Ndiaye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.